keroog ba muy taalif banaa xurooru ndawal borom ndar woo ko mbër mi muuru. li ñuy wooye xëy na bureau ba ca ndar ci laa bëgg wax lu leer sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Serigne Touba kera bi nga xamante ni mute convoqué na conseil privé bu 5 septembre 9 heures ci suba la ñu indi Serigne Touba ci bureau ba menn moom moo fa doon nit ku ñuul ak interprète bi ko doon interprété. nee nañ boobee ñu ko taxawalee moom sëriñ bi ci kanam tubaab yi mooy conseil privé ñoom ñi nga xam ñoo amee dafa dindi booba ci nguur gi boobu dañ ko taxawal di ko enquête menn moom dong nag amul kenn kuy wét li nga dara ku may yàlla mi nga xam ne ci moom la jeex tàkk te amul soxla ci keneen yàlla rek ko wét bi amul kenn ku bëgg xeet ku ñuul muy menn moom dong nga xam ne amu fa ku muy xeetool ci nit ku ñuul mbaa kuy wét li mbaa dara menn moom rek lañu woo mu taxaw seen diggante. juróomi fan ci weeru sattumbar atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom la tubaab yi dajale woon seen ëttub atte boobe buñ ko mënee tuddee ëttub atte te mooy conseil privé bi amoon ci le 5 septembre 1895 mbokk yi nu fas yéene ñëw fàttaliku bés boobu nga xamante ni ci la conseil privé bi amoon conseil privé bu 5 septembre 1895 dañu ko jël ñi njëkkoon doon wax ci mboorum yoonu murit daan takki rajo dañoo meloon ni ñuy théâtre rek bind seeni scénario nañ ko xalaate ndax fekke wuñ ko jànguñu ko fenn nit kenn nettaliwu leen ko itam ñoom ñoo jógoon doon wut xaalis ci yoon wi taxoon ñu doon ko nettali mel ni kuy théâtre ba mu sax fi ba naqari fee jële lool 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 da ngay dégg ñu naan dañoo dajale sëriñ sa ni leen da ngeen di signé ni yàlla amut yonent bi amut alxuraan gént la ñu jox leen ndawalu këlbu ak yu bare yu ñu fay wax nga xam ni boo ko déggee dafay mel ni conseil privé bi dañu faa woowoon sëriñ bi pour ni ko bàyyil l'islam mu di ca waxante ak ñoom da ngay dégg ko naan la sëñ bi bañ ko ne signal dafa signé bind qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad di wane ni sëriñ bi dafa signé wax ni yàlla kenn la may wax ni loolu njuumte la conseil privé ba woowuñu fa woon sëriñ bi ngir mu ñëw signé déedéet te it ku ñuy tuumaal dara ni la signal ni lii yaa ko def wala ñu la signal ni lii bàyyi naa ko boo fa rëddee aw rëdd wala nga tomb fa ab tomb loolu signature la kon Serigne Touba conseil privé bu 5 septembre dafa signé wul ba di fa signé xul huwa allahu ahad wala leneen damay dégg ñuy wax ni bi sëriñ bi ñëwee Ndar jot nañ caa faat ñetti sëriñ danañ ci tudd sëñ Daam Balla Cokket danañu ci tudd Ahmadou Aminta Yàlla danañ ci tudd sëriñ Makka Barame Xaadi ngir mu leer sëñ Daam Balla Cokket ñooñ Ahmadou Cheikhou ñoo ko faat mook sëñ Samba Marema mi maami Cheikh Mouhamadoul Mourtada soo demee njokk ca barab ya sëñ Samba Marema fa ñu ko lore woon barabam nekkul ci biir barab yi kon sëñ Daam Balla Cokket faat nañu ko lu jiitu Samba Sadio kañ la woon au mois de février 1875
kon sëñ Balla Coket wàcc na ab liggéey lu jiitu ñu xeex Samba Sadio ñu xeex ko en 1875 ñu teg ca 20 ans 1895 ñu doog a convoqué sëriñ bi Ndar. kon nan la ko fa sëñ Balla Coket di mën a teewee ba kay di ko jëfandikoo te loolu dem nañ ba di ko bind. sëñ Ahmadou Aminata mi ngi cay tudd soo demee ci moniteur du Sénégal bu 1864 Yoro Boli Jaw ma nga cay bind wax ni sëriñ Ahmadou Aminta Yàlla booba en 1864 ñi ngi ko tëjoon ci prison bu Gorée bi moom ak tafsir sëriñ Makhtar Bintaloo mi ngi waajuru soxna Amintaloo mi ngi waajuru Cheikh Moustapha El Kérim ñoom ñi ngi leen tubaab yaa ngi leen tëjoon ci fii ci Gorée ndax sëñ Moussa Ka bi muy woy nattu dafa am loo xamante ni ñooña ci la ñuy sukkandiku ba ñu muy tudd ay seen sëriñ Makka Birama Xaali ñoo ko ni cas ne moo rawoon kuy xaali surtout Makhtar Ndumbe ba sañcoon kooki Ahmadou Aminata ñoo ko sànki loolu moo jiitu dafa jamonoontewul rek ak li bi ñuy woo sëriñ bi Ndar ndax foofe ñu leen tëjoon ci Gorée bañ leen fa jëlee ci la seenu njaboot noppee xam ci ñoom dara géwél yi dañuy wax ni tafsir Makhtar Ndumbe mi ci mbeex mi sëñ Moussa Ka wax ni surtout Makhtar Ndumbe ma sañcoon kokki Ahmadou Aminata ñoo ko sànki en 1864 dafa sore ak 1895 lool kon koo xamante ni 1864 la ñu ko tëj Gorée jël ko sànki ko nga bëgg ni kay ne ko jëfandikoo 95 mais ça c'est pas possible sëñ Moussa Ka woy na ko ci nattu rek ñu jël ko indi ko ni Ndar jala waaye loolu dafa jiitu li nga xamante ni bii mooy Ndar. sëriñ si wan diggante waaloog njaambur ñu jàppale leen nag kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Baraama Xaali ñoo kana cas te mu arawan kuy xaali setu Maxtaar nu mi senjoon kokki Ahmadou Aminata ñoo ka sanki kon Sëriñ Tuubaa moom li wóor mooy nekk ba muy dem Ndar au mois de d'août benn sëriñ bu fa nekkoon ñu di ko woolandoo woon ak moom naan ko nii wala lii amul. dama ne la kenn du la génneel je défie quiconque tubaab bi lu ñu def dañu koo bind. nee nañ boobee ñu ko taxawalee moom sëriñ bi ci kanam tubaab yi mooy conseil privé ñooñu nga xam ñoo amee dafa dindi booba ci góor gi boobu dañ koo taxawal di ko enquête ñenn moom dong nag amul kenn kuy wét li nga dara ku may yàlla mi nga xam ne ci moom la jeex tàkk te amul soxla ci keneen yàlla rek ko wét bi amul kenn ku ko xeet ku ñuul. muy menn moom dong nga xam ne amu fa ku muy xeetool ci nit ku ñuul mbaa kuy wét li mbaa dara menn moom rek lañu woo mu taxaw seen diggante te moom li ko yàlla melal yëgut gisut lu may yàlla képp la gis. am na liste bu ñuy jéem a bind naan Serigne Touba numéro 4 bi ñuy wax Serigne bi fenn lañ ko mas a numéroté te numéro 8 la fa lettre baa ngi nii c'était le 26 avril 1916 lii njaareem la lii kenn mënu ko taqaleeg ak lu 1895 lii date baa nga nee ni fang ñaar fukk la ñu tànn ni leen léegi yéen a yor diine yi AOF yéen a koy ñu tudde leen conseil consultatif. Serigne Touba mus sa dem ci seen réunion musu ko assister dañ ko caa boole waaye musu caa teew liste bii nag gis naa ñu koy jéem a génne naan mooy liste bureau ba ca Ndar 1895 lii date baa nga nee ni fang 1916 la léegi nag dafa bari ñoo xamante ni day lu yàgg dafa am ñu daan yor ay rajo ak ay suyeer yu mag ñu dessiné ca nganuk booba télévision amut xëy na moom lañ doon gàtt nga nganuk maam Cheikh Anta gi ñu wane xar yu ñu rendi ba ñu nit ku ñu rendi ay dessin yu ñaaw sax dañu daan takk ay rajo ñoom ñoo créé li ñuy woy bureau ba ca Ndar maanaam créé fi yoo xamante ni bi dafay yàgg nag ba sax fi waaye waxul jaa al haqq wa sahaqa al batil inna al batila kaana sahuqa saxal nañ fi loo xamante ni bii ma ngay wax ni dañoo jël ay kuti dañoo bari deret ñu xëcc seen deret dem seet jigéen ju setul ñu ay wax yu doy waar xiifal sëriñ sa ñuy yër ana koy julli ñu ni numéro 4 rek mooy julli Serigne Touba ba muy dem ca bureau ba ca Ndar mennum Serigne Touba moo fa nekkoon ka ko ñaareeloon ci nit ku ñuul mooy l'interprète antal paret bi mooy borom tawit
keroog la bambaram mu duudu sekk mu gi ay waajuram yi bul ko sikk mbokk yi bureau ba ca Ndar wala conseil privé bu 5 septembre nañ ko jéem a delloo si ci li ko taxoon a jóg contexte bi taxoon mu am daje boobu Serigne Touba jullee woon ñaari rakka ya te bureau ba ca Ndar nettali bu ne di nga ko ci dégg waaye du woon ni dañ koo woo ni ko weddil yàlla weddil yonent bi weddil alquran mu ni leen duma ko def déedéet demewul noonu le 5 septembre 1895 dañu ko war a jàppe bis boo xamante ni bii bisub jaay doole la woon bisub noteel la woon lu tax tubaab yi ñoo wut seenu conseil bopp juróom-ñeenti nit ñooy conseil ba gouverneuru Sénégal moo doon président conseil ba ñu fekk jullitub yàlla boo xamante ni jotewuñu ak moom dara ay kalaame tax ñu tuumaal ko woo ko juróomi fan ci weeru sattumbar atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom ngir jaay ko doole ci Zaïre nan lañu ko jaayee doole mooy bis bi di le 5 septembre 1895 ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru août di bisub alxames le directeur des affaires politiques Merlin dem na ca bureau bind ab rapport ba mu ngi ko sukkandikoo ci boppam ak bi nga xamante ni l'administrateur de Saint-Louis Leclerc defoon na ko ci sëriñ bi la nga xamante ni bii moom lay sàkku ndax xam na ni alxames jooju bu dellusee conseil privé bi danañu daje ngir mbirum sëriñ bi moom mu bind ab rapport boobu demee ma ngay wax ni fan yi jàll am na ay kalaame yu bàyyikoo ci buur njàmbur ak président du conseil confédération du Kayor ak ay yeneen agent de renseignement yeneen rek yuy xamle ni am na sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Bamba ab yëngoom ak yënguy taalubeem tax na kaaraange amatul ci réew mi noonu la ko toppee wax ni am na ñu ko jiitu woon El Hadji Omar Foutiyou Tall Tafsir Maba Jaxu Ba Ahmadou Cheikhou ak ñoom ñëpp ñooñu dañoo jëloon ay ngànnaay di xeex ak nun moom Ahmadou Bamba mii nag wonagunu dara jëlagul ay ngànnaay waaye nag bàyyi ko nii wóorut ndax mën naa dem ba def ne ñooña defoon ndax jëloon na wirdu Tijaan te wirdu Tijaan jihaad daf caa bokk jortoo kalam di jul ba dee ñooro maa sayqu Maalik ba imaamu ñooro maa sayqu Abdul Qaadir Tijaani makara samba saaja fil jiiraani nee na sëñ Mbàkke Buso nee na ñi doon ruuxale diggante sëriñ bi ak tubaab yi dañoo nuróole sëriñ bi ak mbokki sëriñam ya nga xam ne ñoo ko jiitu woon te bañ amee ay dongo ñu wëlbatiku di fetal jihaar di taxawal lislaam ca nañ doon wootee ku mel ne Cheikh Omar Al Fouti nga xam ne ci tukulóor yi la woon te ay mbiram du war a sorenteeg 1270 ca bu muy def xeeti jihaar yooyu le ba tey ñu nuróole sëriñ bi ak Maba Jaxu te moom itam ay mbiram du war a sorenteeg 1280 ba ka ci mujj nag mooy Cheikh Ahmed Ba muy Ahmed Cheikhou Ba moom it ba muy jàppanteeg waa Jolof ak Kajoor te mbiram jeexe woon foofe ca Samba Sadio moom it ay mbiram xëy na du sorenteeg 1290 nee na mbir yooyu nag ak kilifa yooyu moom la ruuxalekat yi wax tubaab yi ne leen bu ngeen yeexee rek ni ñoo ñu defoon moom la Ahmadou Bamba mi itam di def jortoo kalam di jul ba dee ñooro maa sayqu Maalik ba imaamu ñooro maa sayqu Abdul Qaadir Tijaani makara samba saaja fil jiiraani it mbiram mën naa lent ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ ndax comme Maba Jaxu ab xeex la
jihaad la woote woon ma bayit dafa mel ni ku ñëwoon rek ngir yeggale xare yi Alaaji Omar muy càll ak xare goo xam ni sax na fi lu mat téeméeri at jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci saxaraa bi Nasiruddin dafa jubloo na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islaam kalam di jul bare ñooro maa sayqu Malik ba imaamu ñooro maa sayqu Abdul Qadir Tijaani makara samba saaja fil jiiraani ñu daan dégg it ni mu woyefale mbiri àdduna yëpp waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyefale mbirum àdduna ak ni mu bañe ab xeex daan faral di naqarlu lool sax wàllu yi nga xam ni ak borom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay loolu daana ko naqari lool ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram waaye ña ko xamut it fokk ñu di ko tiit rek te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ni ak barik talibe yi foo xam ni maanaam ku xamut mbiram rek fokk nga ragal ko kalam di jul bare ñooro maa sayqu Malik ba imaamu ñooro maa sayqu Abdul Qadir Tijaani makara samba saaja fil jiiraani dem nga amul benn seen sabab lu muy wax yi day jaxase kat rek di leen seen tubaab bi ñoo ko jaxase woon ko ne ko kee doo doon jëmooyam foofee ci kaw la jëm si bëgg a xeex ak yow rek moo tax ñi ko jëkkoon defal kalam di jul bare ñooro maa sayqu Malik ba imaamu ñooro maa sayqu Abdul Qadir Tijaani makara samba saaja fil jiiraani le directeur des affaires politiques Merlin moom mu bind ab rapport ba boo demee ma ngay wax ni fan yi jàll am na ay kalaame yu bàyyikoo ci buur Njàmbur ak président du conseil confédération du Kayor ak ay yeneen agent de renseignement yeneen rek yuy xamle ni am na sëriñ bu ñuy wax Ahmadou Bamba ab yëngoom ak yënguy taalubeem tax na kaaraange amatul ci réew mi noonu la ko toppee wax ni am na ñu ko jiitu woon El Hadji Omar Foutiyou Tall Tafsir Maba Jaxu Ba Ahmadou Cheikhou ak ñoom ñëpp ñooñu dañoo jëloon ay ngànnaay di xeex ak nun moom Ahmadou Bamba mii nag wonagunu dara jëlagul ay ngànnaay waaye nag bàyyi ko nii wóorut ndax mën naa dem ba def ne ñooña defoon ndax jëloon na wirdu Tijaan te wirdu Tijaan jihaad daf caa bokk passage bi ca rapport ba dafa am solo lool ñu teewlu ko ndax bu doonub tribunal la ñu koy atte it bu fekkente ni da nga am un non-lieu wala amuñu luñ lay toppe dañ la war a bàyyi nga dem noonu la ko toppee wax ni yow gouverneur nag ngir ak dal amaat ci Njàmbur ak Jolof ak Bawol ngir la daloon Faidherbe ba ñu yedd ko mooy masla mu bari ci li ñu doxale woon ak Mouhamadou Lamine Dramé ci atum junne juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-benn 1886 ngir loolu lépp bañ noo dal ba ñu nuy yedd ëllëg li ma lay ñaan yow gouverneur mooy ñu jàpp Ahmadou Bamba mi waxuma ñu jàpp ko ni ko tund wi nga xamante ni bii fi la nekk muy Jolof xamante ni ak yëngoom bari na fi lool waxuma ñu jële ko fi yóbbu ko ci weneen tund wala beneen gox ci Sénégal tëj ko fa waaye li may sàkku ci yéen muy conseil bi mooy ñu génne ko Sénégal ay at yóbbu ko ci réew mu sori réew mu mel ni Gabon nga xamante ni foofa kenn du ko fa gëm wooteem bi itam kenn du ko fa wuyu mais les intellectuels mourides ak li ñu war a bàyyi xel tubaab yi seen nafeq gi li ñu bind attee ko Serigne Touba ni mooy procès verbal bi
le directeur des affaires politiques mi ngi ko bind jeudi le 29 août 1895. Merlin rapport am bii ab rapport la du procès verbal le 29 août la ko bind ba bis ba dellu see jeudi di le 5 septembre ñu woo sëriñ bi ci bureau ba ca Ndar woo ko mu ñëw jàng la mu bindoon. fa dugg ñu wutal ko tarjumaan mu liir ko ni bu ngeen ci àndee ñëpp signé ni ànd nañ ci mu ñu génneel nu ko. tubaab yi li ñu nu woon muy rapport bii ñi ngi ko tuddee procès verbal bu conseil privé bu 5 septembre. un procès verbal au moment des faits lañ koy def li ñuy waxtaan ku ci doon def procès verbal li may wax lay bind li ngay wax mu di ko bind li kay di wax mu di ko bind léegi mu di ko wax lii la ñu nu génneel rapport bi ni mooy procès verbalu conseil privé bu 5 septembre. ñi ko bëgg a tuddee procès verbal bu conseil privé mënta doon procès verbal ndax wax naa ba tàyyi ni leen procès verbal jamono ji mbir yi di xew lañ koy bind boo demee tribunal atte ya jamono yi ñuy attee ka lay ci la ñuy bind procès verbal bi. ci nag lu ñu waajaloon la indi ko ca bureau ba ki nga xamante ni moo doon secrétaire archiviste bi di Superville moom moo sotti mbind mi nga xamante ni directeur des affaires politiques bindoon na ko. ñu wutal ko tarjumaan ca kaw bind ca wax ni alxames juróomi fan ci weeru sattumbar bi juróom-ñeenti waxtu tegalee fanweeri simili indi dañu Ahmadou Bamba ci conseil privé bi ci salle de délibération mu gouvernance indi nañu le directeur des affaires politiques ngir mu gaaral nu la mu bindoon. maanaam lii nga xamante ni le directeur des affaires politiques bindoon na ko ba wax ko moom la jëlaat bind ko mbindum lànkar ci loxo daal di lim ña ko composé woon ña doonoon kuréel googu. maanaam lii nga xamante ni le directeur des affaires politiques bindoon na ko ba wax ko moom la jëlaat bind ko mbindum lànkar ci loxo ñu bëgg koo tuddee procès verbal waaye du procès verbal ndax lii moom sotti li ñu bindoon ba noppi rekk la. kon day baax ñu leeral xamle ni li ñuy bëgg a dugg lu ñu bindoon la ki ko bind ba muy jeexal mu xamle ni yéen conseil bi maa ngi leen di ñaan lii ma bind ngeen ànd ci ak man wéyal ko ñooñu nungul ko signé ko te mooy ñu yóbbu sëriñ bi génne ko Sénégal dana nu ci ñëw. mi ngi ni moom mooy Merlin. noonu ci conseil privé bi booba il était le directeur des affaires politiques. Merlin mi nga xamante ni moo def rapport bi booba moo doonoon directeur des affaires politiques. bi sëñ bi demee Gabon yóbbu nañ ko fa bi sëriñ bi ñibbisee nag moom moo doon gouverneur bi yóbbu sëñ bi gànnaar. ci le 17 juin la ko notifié ni ko gànnaar lañ la yóbbu. mais li ma bëgg a wax rek mooy. lii ñu bind nañ ko semaine ba bis ba dellu si ñu doogee indi sëriñ bi ci bureau bi ci Ndar le 5 septembre di bisu alxames la ñu indi sëriñ bi ci bureau bi conseiller 9 la ñu woon 9 la ñu plus le directeur des affaires politiques noonu la ñu ko attee lii ñu nu woon nga xamante ni moom la ñuy jàng moo fi nekk mbir la moo xamante ni bii ñëwuñu ni sëñ bi dugg si na def na ni am na ko ma mas a wax naan ma lu tax procès verbal bi indiwul julli sëñ bi ci bureau ba ma ne ko lu amagul nuñ koy bindee sëñ bi le 5 septembre la julli te lii ñi ngi ko bind le 29 kon mënul woon a xalaat ni sëñ bi dana julli ci bureau bi ba mu ko ci def. wa